salaamaaleykum àdduna ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di aman mbégte ak contentement bu baax a baax ci sekk ak yéen jotaay tey nag ñu ñëw seet si benn jeune entrepreneur koo xam ne wax dëgg yàlla bi mu démarré ak léegi mi ngi wane preuve ci li nga xam ne moom lay yëngu il se nomme tout simplement monsieur Dame Diop le PDG le fondateur bu boutique Diop Optique Diop Optique nag sénégalais yi commencé nañ koo miin ndax bi mu ñëwee ak léegi yàggul waaye nag mi ngi def ay épreuves yu am solo def ay impact yoo xam ne wax dëgg yàlla sénégalais yëpp ñu ngi ciy teg seen bët rawatina banlieue bi mu ñëw nag daal di samp li nga xam ne mooy boutique optique di yëngu lépp luy jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy bët. En tout cas muy conseiller ñi nga xam ne moom mooy askan bu Sénégal nan la ñuy jëfandikoo ak nan la ñuy sàmmee li nga xam ne moom mooy seeni gët moom lañ dalal tey ñëw fekk si ko tey ci place bi Diop Optique mais moom ñu koy wax Diop Optique moo ko gën a neex dafa mel ni mais monsieur Dame maa ngi lay ziare bu baax a baax. waaw dellu ziare sama waa ji si numéro bu baax bi di kontaan ci vraiment def ak yow émission ndax dugg leen te it wax dëgg fa yàlla saa bu ñu defee échange rek ma gis si njariñ ci sama bopp te it ak retour yi ma ci am par rapport ak samay client tamit macha allah ñoom ñëpp kontaan si nga xam ne waa day baax des fois ñu koy def macha allah Diop xam naa ni dootuma la présenté ti ndax Sénégal yëpp xam na leen su ma fi nekkoon di présenté Diop Optique gars yi dañaa kii dafa bëri wax donc damay ñëw très rapidement ci li nga xam ne moom mooy ci 1 an yi Diop Optique am na 1 an mars daaw nekkoon tombé woon ak ci weeru koor gi ci la Diop sanc ñu duggaat ci mars bu 2024 mu nekk en même temps ci koor gi Diop Optique am 1 an boo ñu mënee résumé ci mars 2023 ba mars 2024 tey ci 1 an bi lan lay doon. waaw xam naa dina doon lu jafe dina doon lu yomb mais wax dëgg fa yàlla d'abord ma ne alhamdulilah ndax sant yàlla la nga jëmbat dara sanc ko yàlla dimbali la nga nekk si 1 an te wax dëgg fa yàlla di ko doxal te ba léegi ñi ngi ci continuer di ko doxal donc sant yàlla yaa ndax yàlla may nañu ci wér may nañu gudd fan bi nga xamante ni xëy na def nañ li ñu waroon lépp loo xamante ni bi ñu sancee bitig bi waroon na ci donc bi ñu sancee nag macha allah wax dëgg fa yàlla gis nañ aussi sama clients yi d'abord sax dama naan ñi nga xamante ni yàlla yàgg na ma boole ak ñoom parce que am na ñoo xam ni am naa clients yoo xam ni c'était avant sax may am boutique comprendre nga léegi bi ma jëflanteeg ñoom xëy na comme li ñuy wax rek lu baax moom am yàlla da koy yaatal daal te it nit ki bu fekkee ni yaa ngi dund sérieux ak say clients rek donc lu dul dëgg du yàgg daal effectivement ba ma jëflante ak clients yi macha allah donc yàlla wax dëgg fa yàlla maa ngi ciy gis yokkute ci biir 1 an nag je peux dire lu bëri xew na si waaw lu bëri xew na si bi ma sancee xëy na déception du si ñàkk de même que aussi avancement sant yàlla je peux dire daal en tout cas en résumé daal li ëpp ay contentement la xëy na regret moom du ñàkk waaye bëriwu ci daal boo nee regret daf may xaw a jaaxal ndax da ngaa def choix ba warut def choix ci li nga xam ne moom mooy ci boutique bi wala la may non je pense pas wax dëgg fa la regretté wu ma ni ma santee boutique bi parce que boutique bi d'abord li tax ma defoon choix wu banlieue fii parce que fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee te ba léegi fii laa nekk donc amoon naa ay objectif que dem sanc feneen mais damaa toogaat ma xalaat ma ne fi nga xam ni fii laa juddoo yaroo fi màggee fi te it bi may tàmbali liggéey bi ba fii nit ñi fii lañ ma mës a xamee donc pour man sama première boutique war moo ko def feneen fudul fii ci banlieue bi nga xam ne fii laa juddoo yaroo fi parce que tamit nit ki loo yéene nit ñi ñi nga dëkkal dañ cee war a njëkk a jege te mën naa ni looloo waraloon ba ñuy sanc suñu boutique ñu ne duñ ko defee fenn fu dul ci banlieue bi nga xam ne moom lañu soqeekoo xëy na nag bu yàlla defee xéewal waaw ba xéewal yi gën a yaatu daal après incha allah bu ñuy ibbi feneen it ñu ibbi feneen yàlla na yàlla yombal lépp ba ñuy def prochaine interview bi ñu defee ko ci beneen boutique bi incha allah yàlla baax na yàlla mun na
macha allah Diop mu mel ni bokk nga ci jaaykatu lunette bokk nga ci opticien yoo xam ne tey ñoo gën a formel wala bokk dañoo formaliser seen liggéey ndax bu njëkk ba bi ngay jaay wala bi ngay dugg ci li nga xam ne moom mooy ci lunette yi daanaka amoo woon place boutique gu mag nga yoroon. ñu ne ba benn instant suñu borom indi xéwal nga samp boutique mais bi nga sampee boutique bi da ngaa génn ci informel bi da ngaa génn ci secteur informel bi parce que instant bi formaliser nga sa bopp su ma nee formaliser sa bopp mooy fexe nga ba am ay kayit fexe nga tey ba bokk tey ci entreprise yi nga xam ne tey vraiment entreprise lañu yor nga yor kayit. d'où vient voilà certifié d'où vient l'idée. waaw xam nga mbir moom. boo siy dugg. xëy na yàlla doo ñëw rek dugg rek lépp yomb la mais plus ngay dem rek plus expérience bi di gën a ñëw plus l'essentiel daal mooy base bi mooy nga am ci gëm-gëm te yàlla def na ni dafa nekk loo xam ni comme li ma ko daan waxee rek dafa nekk loo xam ne depuis xale dem lu ma mës a bëgg la ñi ma xam jege ma xam nañ loolu si man comprendre nga te pour man nit ki li nga xam ni da nga koo bëgg pour nga réussir si dafay yomb quoi. effectivement soo ci amee ngëm-ngëm. effectivement mais wax dëgg fa yàlla musuma ci am doute quoi musuma am xel ñaar ci ne man lii war naa ci mën a bañ a réussir musuma ci am doute. dama mës a gëm ni lii bu ma ci duggee yàlla war na ma ci mën a dimbali. parce que bu dee jub naa waaw ci li ma gëm quoi. ak li ma xam li nga xam comprendre nga. bu dee sérieux tamit ak wax lu ma gëm tamit noonu laa mel du ma la wax ne la. lii verte na fekk verte comprendre nga ma ne nag donc je pense que am naa ay critères yu mën a tax lii nii xam na ma gën koo formaliser moo tax bi ma demee ba nga xamante ni sanc naa sama boutique avant sax may sanc def naa la tout lépp li nga xamante ni moo nekkoon ay papier pour mu wane ni Diop Optique c'est carrément sama entreprise te man maa ko moom waaw lépp loo xamante ni waroon na ci toppatoo naa ko avant ba yàlla dimbali ma si parce que du lenn rek lu dul parce que man dama maanaam yàlla daa def dama nekk nit boo xamante ni bëgguma lu yomb quoi. comprendre nga te it dama bëgg lépp lu may def rek mu nekk loo xamante ni dafa dëppoo ak yoon. comprendre nga xëy na looloo tax lépp loo xamante ni sama liggéey laajoon na ko rek fexe naa am ko teg parce que bëgguma ëllëg si biir dara di ma bett daal parce que àdduna dafa gudd tànk. comprendre nga. te it liggéey bi dafa nekk loo xamante ni léegi dafa bëri ay kàccoor comprendre nga parce que waaw li comme rideau quoi je peux dire ku ñëw dugg si comprendre nga et tout wax dëgg fa yàlla nag mais man yàlla def na ni def naa bépp gëstu buy tax ma maîtriser liggéey bi àdduna nag mënoo xam lépp chaque jour àdduna da nga ciy jàng maanaam mais pour man la base am naa ko comprendre nga te it lépp loo xamante ni wax dëgg fa yàlla client da koy soxla si bëtam pour mu am satisfaction am bu ñëwee ci Diop Optique dox fii fekk te pour man loolu mooy li mu l'essentiel voilà. macha allah loolu am na solo waaye dama bëggoon tey laaj la benn mbir moo xam ne man jaaxal na ma ndax bu ma duggee ci boutique bi gis ci ay façon cadre yoo xam ne man leer na man lii du cadre como leer na man lii yow def nga ci xaalis ak ay photographe yoo xam te ne ni man su ma ko takkee dafay mel ni vraiment genre day nekk photographe yoo xam te ne man musuma takk lu mel ne parce que day mel ni nouveau lu bees danaan waaw lii fan la nekkoon tey su may tooy dox tey ci internet bi tey di gis ay photographe 3000 8000 xam nga ay 7000 ay 4000 photographe yow loolu en tant que opticien en tant que nit koo xam ne dafa bëgg lu baax boutique am fees dell ak lu baax nit ñi xam ko ci photographe tey loolu lan la lay def waaw loolu des fois nag daf may metti parce que dama naan xëy na lii lu yàq liggéey bi la ndax sénégalais dafa naqaree convaincre comprendre nga parce que nit bu ñëwee waxtaan ak yow ne la ay photographe laa bëgg nga ne ko prix nangam mu xool ni li muy dégg ci mbedd bi wala li muy dégg mooy gën a yomb fuuf yow li nga koy wax comprendre nga boo ko nee non qualité yi bokkul xam la lay njëkk a wax waxu jaaykat la comprendre nga xaaral kii du ma fi nekk di kii bàyyi ma dem jënd ci ñu mu gën a yombee xam lu la parce que maanaam bu fekkee qualité bu gën a yomb prix mi ngi fi nit ñi dañuy daw ci lu gën a yomb parce que dañ naan dëkk bi amul xaalis je préfère am lu gën a yomb alors que nag loolu d'accord naa ko ci ay côté yére ci ay côté wu leen matériel lépp quoi ba mu des lu jëm ci wàllum bët comprendre nga parce que bët dafa nekk loo xamante ni parce que pour man li gën a oyof mooy par exemple verre yi nii su ma xoolee maa ngi gis normal noonu
mais lii ma ñëw teg ko ci kawam dama kaa wutal barrière donc li ma ñëw teg barrière ci samay bët mais dafa war a nekk loo xamante ni lu am qualité la loo xamante ni après doo am njeexital ci samay bët. léegi loolu noonu nga xam ne moom mooy nekk barrière ci samay bët par exemple lii nii buñ ci tefee lu ñuul est-ce que dinaa gis. non du ma gis donc moom mi nga xam ne moo nekk barrière bi donc dafa war a nekk lu am qualité parce que tamit bu fekkee après njeexital bi mooy loo xamante ni dafay yàq samay bët. bu yombee tamit jaru ko pour man. vraiment parce que bëri na suñu yaay ak suñu papa yi nga xamante ni ñu ngi rang ci hôpital yi di def opération cataracte yàlla xam na ni verre yi daan sol moo leen koy yóbbee. lu am la bëri na ci ay matière de lunettes yoo xamante ni comprendre nga dañ koy sol bëri baaxul ci bët day yàq ay bët. parce que dafay am ay maanaam du nekk loo xam ne nag dafay gaaw. parce que sénégalais moom bala lu mu jàppee feebar mooy li ne kët ni jonn comprendre nga te parfois pour man am na nit ki lu koy feebar moom moo koy sabab ndax wax nañ la lii ak lii da nga koy moytu pour feebar bi bañ laa dal soo fexee ba loolu dal la dëgg la nag yàlla moom lu mu namm ci jàmm mais yàlla bay sa tool comprendre nga nit ki da ngay sàmm sa bopp ba pare après yàlla doog la nga wax yàlla ñëw sàmm la yaa ngi dégg mais nag mënoo di jënd ay verre yoo xamante ni parce que yomb na mais vérifié wu ba xam lii est-ce que réellement ban njeexital la war a am ci samay bët defoo ko mais tu préfères moo gën a yomb kii dafa ay mbiram dafa cher mais bu fekkee dafa cher te baax ci lu jëm wàllum jët mais wutal li gën a baax ndax boo feebaree dem hôpital ñu bindal la ay garab nga sonn lool yaa ngi dégg doo wax médecin bi bindal ma garab bi gën a yomb bindal ma garab bi may faj ngay xool lu mu cher dala koy jaral donc pour man tamit ci wàllum bët loolu la rek doo bàyyi ba am ay problème bët pour mën a dem faju non da ngay wut lu baax loo xamante ni soo ko solee après du indi benn jeexital sa bët te aussi dina la protéger à 100% pour man moo gën mais du ci problème de prix te it marché bi léegi dafa nekk marché boo xamante ni dafa ouvert à tout le monde comprendre nga te it dafa bëri ñu ci dugg ñoo xam ni xaalis moo leen ci tax a jóg comprendre nga te pour man wàllu opticien du xaalis am na ci yoon ndax liggéey boo gis rek yaa ngi dégg nit ki ñaan na ci yàlla réussir comprendre nga xaalis bi mënul ñàkk mais maanaam da ciy am ñoo xamante ni du ñu jiital li nga xam ni moo war parce que pour man wàllum verre loolu c'est un domaine médical soo demee ba bëgg ci dugg demal nga gëstu si ba pare xam li baax li bon par exemple man am na loo xam ne du ma ko promouvoir man par exemple am na verre yoo xam ne ba damay ñëw exposé ko verre bi nga xam ne moom la client bi war a ñëw tànn pour ay lunettes médicales verre yooyu buy ñëw cadre kese lay wàccaale mais am na ñoo xam ne dañuy jël cadre yi noonu di ko sol te alors que matière bi nga xam ne moom lañ ci def c'est en cause tubaab bi mu koy defar c'était pas pour ay daf ko ci teg pour nit ki di ko sol mais da ngay gis ñoo xam ne dañ koy jënd di ko sol noonu pourquoi parce que cadre bi jàpp na ma verre dafa rafet non man boo ñëwee si man du ma la ko jaay fay ma lu dul jeex nit yaa gën a fay ñëw ne man noonu laa ko bëggee dama naan la non loolu jaay te am na ci beneen opticien wala koo xam ne day woowee boppam opticien boo demee mu jaay la ko comprendre nga man foofu dama fay wute ak nit ñi parce que man li tax loolu mooy man damay xool ëllëg dama bëgg nit ku ma jëflanteel tey suba mu mën a jëflanteeg moom gannaaw suba mu mën ma boole ak ñeneen loolu nag lu koy def du lenn lu dul comprendre nga boo ñëwee ma xool li nga xam ne moo baax moo gën ma jox la ko su ma xamee ne lii baaxul mun nga ci topp ba soon du ma la ko jaay waaw te bu pour man bu ñëpp defoon noonu liggéey bi du am problème. d'accord macha allah loolu kon nekk na leeral boo xam ne leeral bu am solo mais Diop tey mu mel ni opticien yëpp mun naa ne Sénégal ñu ngi lay bàyyi xel ndax ci qualité vidéo yi nga xam ne yaa ngi koy def ci say page digitale yi nga xam ne am nga ko lu ci mel ni TikTok Instagram ba ci Facebook bi gars yi dañuy parfois dañuy jël sa produit di ko esthétiwaat investissement bi ngay jël di ko def ci produit bi vraiment bëggoon nañu xam lan moo tax nga jël investissement boobu toll noonu di ko def ci nga xam ne mooy ci produit ci simple verre donc verre boo xam ne amaana sax amoo ci ay 20 000 francs comprendre na nga jël ci investir vraiment loo xam ne ku ko gis tey rafet usine bi nga xam ne sax ñooy créer verre bi defuñ ci effort boobu noonu yow nga ciy def yow lu waral loolu waaw mooy li ma lay wax sànq rek mooy passion bi mooy def loolu par exemple am na amaana ak gisoo nit ki li nga bëgg soo ciy def effort bi nga ciy def yëpp par plaisir doo sonn
ndax plaisir bi mu lay jox moo tax mais booy def loo bëggul da ngay tayal loo ci sax sawar léegi amour bi nga ciy am na amour bi ma am ci lunette moo tax toujours lépp loo xam ne day gën a mën a taaral sama liggéey dama koy def man daf may maanaam liggéey bi daf maa jaral daal lépp loo xam ne man leer na ma ne lii mën na yokk ci sama liggéey dara dama koy def yow am na yoo xam ne fekkee nga comprendre nga ndax yow des fois dañuy maanaam dañuy waxtaan ci lu bëri am na ay affaires yu ndaw man sax man dama koy jël dama koy day compter ci sama liggéey te loolu li koy waral du lenn lu dul passion bi rek moo tax comprendre nga parce que man toujours man je peux des fois damay toog man kese saa bu ma wéetee damay toog di xalaat lan moo war a mën a gën a jëmmal sama liggéey te it man sama vision dafa sori xëy na nag wax baaxul la ñuy wax comprendre nga sama gëm-gëm wala azim dafa romb fii di dem comprendre nga àdduna nag mbir doo ñëw rek vite fait rek lépp sotti te yàkkamte wuñ ko yàkkamte ñu parce que maanaam dafa am loo xamante ni moom la ñu pare pour def ci wàllum lu nekk te loolu wala azim nañ xool rek waaw sama gëm-gëm billaahi wallaahi wa taala waat baaxul nag mais lu ma gëm la que ni foofu dinaa fa àgg. macha allah soobee suñu borom te leneen nag waralu ko lu dul passion bi ak effort bi ma ciy def man xam naa ni bëri na ñoo xamante ni loolu jaralul leen ko duñ ko ci def parce que amour yi yemul. comprendre nga man du xaalis laa jiital sama liggéey passion bi laa jiital xaalis doo nga ñëw. yaa ngi dégg gisoo maanaam wàllum verre yi nii comme vidéo yi may def affaire yooyu du lenn lu ko waral lu dul damay toog ma ne man par exemple 90% de mes clients du ñu ñëw ci boutique. non non 90% de mes clients du ñu may teg bët am na ñoo xamante ni sekkante naa ñoom ñu rafet ba ñuy jóge ci ay région am naa client boo xam ne wallaahi mus na jóge Saint-Louis defaral nañ ko defar na ay verre Makka yaa ngi dégg dem na Arabie Saoudite ñu jaay ko ay verre yi amul qualité mu bàyyi ko mu demaat Saint-Louis bi mu dëkk ñu jaay ko ay verre yi amul qualité mu bàyyi xam nga lan laa ko wax téléphone la ñu waxtaan bi ñu waxee WhatsApp après xam nga lu ma ko wax dama ko ne su la neexee verre yi ma defar ko ba pare yónnee la ko nga jël utiliser ba vérifier sa bopp yóbbu sa médecin ba mu wóor na ne lii nii lu am qualité la nga doo ko fay xam nga loolu kuy dugg ci caaxaan du ko def. comprendre man sama liggéey bi aw ma lu ma ciy ragal dama ci dëggu comprendre nga dama see dëggu te wàllum verre yi damaa xam ni comme 90% de mes clients du ñu may teg bët donc li ma leen di jaay dama ko war a taaral ba nga xamante ni dama leen koy présenter de façon que ñoom dinañ ko bëgg. ndax am na nu may defee vidéo bi nit ki mën na ne verre yi neexu ko fekk ni amaana ni ma ko présenter vidéo bi la mën naa laa présenter ñaari vidéo yoo xam ne benn verre bi lay nekk vidéo bi ma leen njëkk a yónnee da nga naan verre yi neexuma deuxième kii bi ma la ko waree nga ne neex na parce que xam nga daal ki nga xamante ni maanaam dañoo nekkoon jamono ji dafa nekk di changer Europe boo demee par exemple c'est très rare maanaam lu bëri li ngay jënd da ngay toog commandé ñu indil la ko comprendre nga léegi nag mais loolu ngay commandé ñu di la ko indil il faut mu wóor ni ca kam koy commandé loolu dafa dañ ko certifié comprendre lu am authentique la lu original la loolu nag lu koy waral du lenn lu dul yow mi nga xam ne yaa koy présenté ki koy jënd nga présenté ko façon boo xamante ni moom soxlawul moom dina xool dina xam ni lii nii daf may jàpp effectivement comprendre nga te ñun du ñu yem rek ci bàyyi la nga tànn accessoire ndax boo defee sa choix ba pare bu fekkee ni dañu wóor ni yow mënoo déplacé wu ba ci boutique bi dañ la naan yónnee ñu sa image ñu comparé xool ndax yow sa choix dina conforme ak yow li nga tànn parce que xëy na li ñu yàgg si liggéey bi permettre nañu suñu xoolee sa kanam dinañ xam ne lii nga tànn dina adapté sa kanam ou pas. macha allah kon loolu am na solo alors Diop dañuy dugg li nga xam ne moom mooy parfois dañuy laajte parce que liggéey boo gis am na concurrent tey comme li nga wax rek mu nekk benn métier boo xam ne bëri na Sénégal ku nekk nga ciy dugg ndax Diop gis na koo xam ne vraiment ci liggéey bi war na ko mën a nangul ci liggéey bi comme moom effort yi muy def peut-être mën na jàpp ni am na ñu ko def mu bañ a cité nag mais est-ce que ñeneen ñi nangul nga leen vraiment comme yow li ngay def am na ñu koy assuré. non bëri na am na moom wax dëgg fa yàlla ndax àdduna moom li ñu naan li ñuy wax rek
fu ndox daan taa boo demee fekk fa ay tepp comprendre nga ñii baax ña ngay baax ñii bon ñu ngi bon comprendre nga mais léegi je peux dire ñii maanaam ñi yàq liggéey bi ñoo ëpp quoi comprendre nga léegi loolu te loolu dafay jouer si clientèle bi day dem ba nga xamante ni les clients dañuy ragal comprendre nga am na ñoo xam ne dañ lay woo des fois nga waxtaan ak ñoom ba pare tënk duñ ñëw comprendre nga lenn du ko waral ludul comprendre nga dañuy jëf parce que de man du benn du ñaar client daf may woo ne ma man de du ma la fenn comprendre nga am na ku ma daan jëflanteel waaye daf maa def loo xamante ni moo tax ma bàyyi ko fa ne dootuma fa demati comprendre nga léegi kon da lay wan ne am na ñoo xamante ni mooy loolu te des fois tamit client expliqué la ay cas yoo xam ni da ngay xam ni vraiment ñii nii ñuy yàq liggéey bi lañ comprendre nga mais du maanaam client bi pour man daal saa boo demee ba gis ni kii nii vraiment dalul sa xel demal ci ki dal sa xel comprendre nga ndax liggéey bi moom pour man léegi amatul sax ay naxe ndax soo defaree man ba déjà man bu mën a defaree ay lunettes surtout médical ba pare dama naan la demaatal sa médecin mu contrôler la ko ci ki nga xam ni mooy doo ko jëflante ak man ku yàgg jëflante ak man doo am du ma maanaam dootul am lu may justifier parce que liggéey mooy wane boppam mais ki nga xamante ni day doog a ñëw kooku pour lu dalal xelam mën nga ko demal ci médecin parce que bu demee boo ko jaayee ay verre mu demaat ci médecin am mu contrôler ko ne ko ah verre de liggéey bi jaar na yoon tey jaay nañ la lu am qualité dina dal xelam ci buy sol te bu xëy na kooku bu jëflanteeg yow benn yoon ñaari yoon dootul demaat ci médecin bi di contrôler daan jaru ko ndax kii wax dëgg fa yàlla depuis bi ñuy jëflante ba léegi mi ngi baax comprendre nga loolu la rek quoi. macha allah loolu kon am na solo clients yi parfois daam dañ naan daam parfois boo ñëwee di jënd mu defal la lu raw sax yow li nga fi doon ut. sa diggante ak clients yi parce que clients yi nee nañu parfois da nga gis koo xam ne day ñëw di jënd benn verre par exemple mu jëndee verre bi 18000 wala mu jëndee ko 20000 francs nga yëkkati sax daanaka 5000 jox ko pour mu paas wala nga jëflanteeg moom lu raw sax yow li mu doon wuti si boutique bi. te sa diggante ak clients yi tey la moo dox sa diggante ak clients yi. ci ñenn ñi quoi. waaw yéene rek pour man comme li ñuy wax rek xam nga liggéey ci ngay jaamoo yàlla. comprendre nga. nit ku ne pour man ci li ngay jaamoo yàlla mi ngi ci sa liggéey. parce que parfois nga daje client boo xam ne ñëw expliquer le problème am. yaa ngi dégg nga xam ne kii wax dëgg fa yàlla situation bii mu nekk. moo tax mënul fay comme li ñeen di fay ci wàllum lu mel. comprendre nga. léegi boo comprendre loolu. yaa ngi dégg parfois di nga liggéeyal nit sax yow yëkkatiwaat sa xaalis def si. mais da ngay xam ni wax dëgg fa yàlla yéene booy am si moom la te maanaam defal naa ko du benn du ñaar. ay client mais bu ñu lay expliqué nga xam ni wax dëgg fa yàlla ñii dañoo nekk ci ay situation mais da ngay xam ni yoon la nga jàpp si. effectivement te wax dëgg fa yàlla mosuma ko def ba rëcc. parce que ñi ma ko mës a defal yëpp. bi ma tourné defal leen ko ba pare. ñi nga xam ne dama leen ko defal ba pare après dañ may booleeg ñeneen ak ñeneen. comprendre nga léegi kon pour man ki ngay yëkkati may ko sax mayoo ko. ndax man comme li may wax rek verre dafa nekk loo xamante ni lu am sens la ndax am na ñoo am na lu bëri lu nit ki di jënd di jaay. am na lu bëri lu nit ki di jaay kenn du ko defal publicité ndax lu ñuy nëbb la bëri na loo xam ne boo koy jënd sax da ngay làqatu sàkkamtumaak boo ko utilisé ba pare te man yàlla def na li nga xam ne moom laay jaay nit koo jàkkaar lool kanamam ngay njëkk a xool yaa ngi dégg nit koo jàkkaar lool kanamam ngay njëkk a xool te donc boo solalee nit ay lunettes bu ko solee donc moom mooy déjà da lay fay xaalis ba pare pour defal la publicité comprendre nga kon pour man liggéey bi bu fekkee ni yaa ngi ciy sérieux yaa ngi ciy bàyyi sa waa daal waaw ku ci war a mën a réussir nga boo gëmee sa bopp quoi. d' accord d' accord ñu dugg nag ci li nga xam ne moom mooy ci vie privée bi daam gis nañ ni da ngaa sànci rek yàggul dara nga takk jawar. dëgg la jawar ji ci client yi la bokkoon ak bi mu ñëwee lan la apporté ci li nga xam ne moom mooy ci liggéey bi. yaa ngi dugg foo xam ne garaawal naa ci cof waaw soxna si. madame Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ku baax. waaw soxna si moom yàlla def na ni je peux dire ci leneen lañ xamante. waaw ci leneen lañ xamante mais jëflante nañ ay benn ñaari yoon
je peux dire ñetti yoon sax ci wàllum verre ba pare avant ñuy entamer suñu relation. mais non mais maanaam ci li nga xamante ne man ak moom jugiwul ci wàllum client. wàllum jaay quoi. mais après wàllum jaay bi je peux dire. wàllum jaay bi bokk na ci lu gën a rafetal suñu lu gën a boole suñu diggante sax. ba connaissance am ci xaritoo am ci ba waaw ba relation am ci ba tey ñuy wax waxi soxla quoi. te it bi mu ñëwee tamit wax dëgg fa yàlla apporté na ci lu bëri je peux dire avant sax ñuy sant boutique ndax maag moom je pense dund nañ presque lu jege 3 ans doog a marié kon maanaam moom dund nañ tuuti quoi te wax dëgg fa yàlla bi may nekk ci lunette yi xeebu ma comprendre nga ba may teg sama placard wala azim xeebu ma ba yàlla def boutique comprendre nga te it dafa nekkoon koo xamante ni wax dëgg fa yàlla lépp loo xamante ni lu yokk sama liggéey la mi daf ma ci doon conseil daf ma ci doon jàppale comprendre nga moo tax it bi nga xamante ni jotoon na pour ñu def farata hésité wu ma quoi parce que dama ne ko nga xamante ni moo la doon jàppale avant ngay dugg sax ci affaire mariage ci sa liggéey kooku bu duggee da koy gën a yokk te loolu lañ ci gis daal effectivement waaw clients yi ñëw sax gis nañ changement bi waaw bi ñu ñëwee dañ duggee ci place dañ naan am na lu changement am na waaw c'est normal xam nga borom jabar boo teg célibataire instant yi macha allah quoi yàlla ñu di ñaan daal yàlla ñu yàlla gën a jubóole waaw mosuñ seytaane ak ay pexeem waaw yàlla may ñu njaboot bu barkeel te may ma lu ma ko yore. d'accord liggéey bi lan la ci apporté moom lan lay apporté. waaw bëri na par exemple ci côté vidéo yi nga doon wax sànq. affaire yi ma ci inséré bagage yooyu noonu moom ay idéem da ciy joué lu bëri. ñamatos yi quoi. waaw des fois tamit su ma defee vidéo bu ci àndul danaan ma carrément lii dindi ko lii d'accord ma ci parce que lii nangam ak sàngal. comprendre nga su ma amee des fois lu ma bëgg lu may xalaat ci liggéey bi ne lii dama ko bëgg a def mu ne ma nii laa ko gisee donc moom jàppale ni toujours moom mi lépp loo xamante ni mi ngi yokk boutique bi mi ngi ci waaw. en tout cas seen mariage bi en tout cas amoon na buzz. mu mel ni mariage bi dañoo def ñëpp di ko waxtaanee quoi. waaw pourtant ñu sew la rek. alors Diop ñu ñëw nag très rapidement ci li nga xam ne moom mooy ci promo bi nee nañ Diop dafa bëgg promo. dafa bëgg promo te promo bi nga xam ne yaa koy def ci li nga xam ne moom mooy ci anniversaire bi. nar a jëm li nga xam ne moom mooy Korité tey lan nga ci mën a wax ci promo bi. waaw ñun moom comme li wax am comme sànq li may wax lii ci sa liggéey ci ngay jaamoo yàlla. te it dañu gis ni comme xëy na ñu bëri boo par rapport ak prix yi ñu leen di facturer dañ naan man samay verre dafa cher. comprendre nga Diop verre mi dafa cher moo tax ñuy faral di def promo pour mën a wàññi. nit ñi di mën a ñemee suñuy verre comprendre nga am na koo xamante ni yàgg na jënd verre yu bon comprendre nga parfois bu fekkee dafa gis ni sa mbir dafa cher wàññil ko tuuti mu mën a mu essayer comprendre nga bu demee ba utiliser xam ne lu baax nga ko jaay ëllëg boo ko facturer lu cher sax daf koy jar parce que day xam ni lii lu ma ko jëndee jar na parce que lu baax moom loo ko jëndee jar na comprendre nga lu bon kay moo jarul dara mais lépp loo xamante ni daf lay yokk ci say bët am defal la protection à 100%. vraiment loo ko jëndee jar na. comprendre nga te lu baax nag mënta yomb lu baax ak lu yomb moom mënta ànd sax. baax ba pare yomb. amul moom. comprendre nga te pour man 100 francs sax boo ko jëndee du lu yomb ndax du loo force mbedd ba ñëw indi comprendre nga da nga kaa liggéey ñëw indi ko. mais daal na nekk lu raisonnable waaw loolu la daal. d'accord lan la ñu mën a xaar ci Korité bi ak Diop ak yan arrivage la nar a indi ci li nga xam ne moom mooy ci Korité bi ndax tàmm na ko. waaw bëri na instant bi moom je peux dire instant bi moom macha allah bagage yu bëri indi nañ ko. te it waaw promotion bi pour man promotion yi ma mës a def yëpp bii moo si raw te lenn rek a ko waral parce que je me suis dit que bëgg naa saa buñ ne Diop Optique am na 1 an de plus rek nit ñi di ñu daw si. parce que dañoo bëgg chaque 1 an rek dañuy solde quoi comprendre nga dañuy wàññi bagage bu baax a baax ba nga xamante ni ñëpp a ciy mën a am nga xamante ni après ëllëg après bu bagage bu promo 1 an bi jàllee da ngay mën a indiwaat yeneen bagage yu bees. waaw loolu la daal. d'accord te it promotion bi moom wax dëgg fa yàlla je bëgg naa ñëpp profité aussi parce que concept bi dama ko tuddee lunette pour tous ñëpp a war a am. effectivement ñëpp war a takk. ñëpp a war a takk. voilà loolu la quoi. boo doon tàggatoo tey la mooy doon sa kàddu bu mujj. waaw di sant ak gërëm rek sama clients yi ndax lépp lu ma am ñoom la
donc wax dëgg fa yàlla di leen sant di leen gërëm ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant samay waajur sant samay mag samay rak samay toos ndax wax dëgg fa yàlla ñu naan feccu lii bul neexee nday yaa jàpp mbagg yi xëy na ñoom mënoon nañu opposé aussi sama li nga xam ne moom laa bëgg mënoon nañ ma ci xeeb mën nañ ne waaye jaayul verre yow li métier yi fi nekk yëpp ndax man jàng naa ba am samay diplôme mën a dana dem ci leneen yëngu ci comprendre mais wax dëgg fa yàlla bi nga xamee ni dama leen ne lii laa bëgg opté ko dañ ma cay fekk si comprendre nga ba yàlla def lii di ñaan nag yàlla gën a yokk liggéey bi macha allah waaw macha allah loolu laay tàggatoo di nuyu ñëpp nag waaw di kontaan si ñëpp di leen wax ngeen ñëw Diop Optique seen Diop Optique la ngeen daw profité ci promo bi yéen ñëpp ngeen am seen numéro am na solo acca kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun tey nag ñu doon dalal ki nga xam ne moom mooy Diop Optique moom mooy Dame Diop mi nga xam ne moom moom showroom optique bi nga xam ne moom mooy Diop Optique tey nag ñu dalaloon ko doon waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy ci anniversaire bi ci 1 an bi ci Diop Optique waxtaan nañu en tout cas lu bëree bëri loo xam ne mun na jëriñ ñi nga xam ne ñoom ñooy clients yi ñu ngi gërëm madame Diop Koura ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax moom it gis nañ ni muy jàppee ci liggéey bi en tout cas di leen jox di daje incha allahu rabbi ngeen di leen wax rek ngeen gën a profité ci li nga xam ne moom mooy ci promo bi nga xam ne Diop Optique mettre na ko en place mu nar a jëm ak yéen ba Korité ba après Korité sax promo bi en tout cas Diop ci mbaaxam mun na prolonger li nga xam ne moom mooy promo bi kon donc ak Korité bi comme ni ma leen ko waxee boo leen duggee ci page ki nga xam ne moom mooy Diop Optique ci TikTok bi wala ngeen dugg ci Instagram bi ngeen gis produit yu bees yi nga xam ne wàccee na ko ngeen dem fa en masse abonné ci TikTok bi abonné également ci li nga xam ne moom mooy ci support digital yi nga xam ne am na ko yëpp Instagram Facebook ngeen dem fa dooleel ko ngeen xoolaale également ci produit yi ndax Korité bi ñëpp a war a takk ay verre yu rafet donc adresse bu baax bi fii la boutique Diop Optique ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ngeen àndoon nañ ñun